mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi ñu dooree ko ret ak janook taskatu xabaar bi nga xamante ni moom jaraafu Thiès bi di docteur Babacar Diop amal na ko démb foofee ca mairie de la ville de Thiès moom nag ñëwaat na bu baax a baax ci mbirum Mbour 4 gannaaw bi fi njiiti réew mi président Bassirou Diomaye Faye ñëw fii xool si site boobee moom mii di docteur Babacar Diop nag ñëwaat bu baax a baax ci yenn jafe-jafe yi nga xamante ni dund na ko laataa nguur gu bees gi di ñëw waaye itam yenn itam séddoo bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko loolu lépp nekk ay waxtaan yu nga xamante ni ñëwaat na ci wax na saa itam ci 120 terrain yi nga xamante ni mairie de la ville de Thiès jotoon na ko fan la ko dugal ak itam ci yan anam la ko séddalee yooyu yëpp nag nekk ay mbir yu nga xamante ni moom mii di docteur Babacar Diop ñëwaat na ci bu baax a baax moom nag li mu jàpp rek moo di Thiès daal dafa am patrimoine bu nga xamante ni Thiès waaye ñoo ci gis seen bopp moom nag ñëwaat na saa itam ci yenn kilifa yu nga xamante ni ñu ngi leen doon tudd ñu am ci lii di terrain yi ci site boobee moom sax jàpp ne looy daal jaarul benn yoon ndax nag keesuwaay yi war nañ cee mën a gis seen bopp bu baax a baax beneen ponk itam bu mu waxtaanee moo di Mbour 4 nekk nag site bu nga xamante ni daanaka dafa lëkkaloo ak yeneen i communes yu nekk ci biir région de Thiès maanaam ci biir département de Thiès lu mel ni Kër Moussa lu mel ni Fandène yooyu yëpp nag nekk ay communes yu nga xamante ni daanaka am na ay quartiers yu nekk ci biir ville de Thiès dañoo duganteeg ñoom te moom sax jàpp na ni quartiers yooyee dañoo am ay jafe-jafe ndax nag yenn saay sax communes yooyee ñu lëkkaloo dañ leen daal di fàtte moom nag jàpp na ni nag yooyee sax war nañ leen mën a boolewaat ci biir Thiès kaay waaye itam sax mu ne dàqul benn yoon lii di intercommunalité am dëgg-dëgg fii ci diwaanu Thiès kaay bu ko defee nag ñu mën a xam bu baax a baax ana fan la gox yi mën a yem moom docteur Babacar Diop ñoo du baax a baax ba tey ci askan wi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi xaar ci terrain yi nga xamante ni dina ko joxe moom nag nee na ba jamono bi muy wax ak ñun amul benn parcelle bu nga xamante ni yor na ko moom nag jamono bii daal li mu jàpp rek moom moo di daal comme que Mbour 4 moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw na fi gis na ko jàpp ne daal dina jël ay matukaayam ngir jaarale ko mu jaaraat yoon bu baax a baax ñu daal di àddu ci beneen mbir wax ci ñaari agresseur yu nga xamante ni ñoom sax dañ doon mbubboo ay douanier ñoom nag sax daanaka dañ leen a jàpp foofee ca diwaanu Ndula ñoom sax daanaka seen incident yooyee yu bëree bëri yu nga xamante ni def nañ ko waral ñenn ki askan wi daal di leen di boole ba ñu ibbi ab enquête ci ñoom sax daanaka gannaaw bu ñu détourné benn taxi bu nga xamante ni daanaka mu ngi doon dem foofee ci diwaanu Daaru Xëfoot ñu daal di koy détourné waaye itam kidnappé chauffeur bi daal di koy laaj li nga xamante ni rek moom moo di valeur u 500 000 francs ñoom sax daanaka ñoom ñoo tiré ab pistolet ba loolee nag daal di andi ab jiixi jaaxa diggante ñoom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taximan bi boobee jamono sax bi mu amee la askan wa dëkk foofu daal di woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gendarme yi ak ñoom sax laata boobu lañ daal di agressé ki nga xamante ni rek moom moo taximan bi daal di daw waaye gannaaw boobee nag la gendarmerie daal di ab l'enquête daal di leen di teg loxo ñoom sax jamono bi ñu yóbbu nañ leen fa li nga xamante ni moom moo di tribunal bu grande instance bu Diourbel li leen toppee nag moom moo di association de malfaiteurs vol avec violence waaye itam détention illégale d'armes à feu ak usurpation de fonction yooyu yëpp nag nekk ay mbir yu nga xamante ni daanaka dañ ko gàll ci seen ndodd ngir daal ñu def ñaawteef yu nga xamante ni amuñ ci benn yoon sañ-sañ mardi démb itam foofee ca diwaanu Ndar jàpp nañ fa lu toll ci juróom-ñaar fukk ak ñeenti migrants yu nga xamante ni ñoom 51 yi ay Gambien lañ maanaam juróom fukk ak benn nit yëpp ay Gambien lañu am ci itam ku nga xamante ni Malien la ak benn Guinéen ak itam fukki Sénégalais ak benn seen gaal googee sax mu ngi woon jóge foofee ca diwaanu Gambie le 1er avril bi weesu gaal googee sax dafa ñëwoon daal di stoppé fii ci diwaanu Ndar ngir nam nag daal di defaraat li nga xamante ni moom moo di seen yoon ngir ñu mën a tegwaat ci yoon bi boobee jamono nag lañ leen daal di tee jamono bi nag ñoom ñëpp sax daanaka te nañ leen loxo ngir ibi ab enquête xool ana ñoo nekk seen ginnaaw maanaam convoyeur yi nga xamante ni ñoom ñoo leen bëggoon yóbbu foofee ci diwaanu Espagne ñu wax itam ba tey rek ci mbirum enseignant bi nga xamante ni moom ab kankurang daal moo ko daal di dóor ba daal di koy gaañ lépp nag sax mi ngi dooree moom mi nga xamante ni enseignant la wàccee ci bërëbu liggéeyu kaayam doon dem ci ab boutique rek ngir xool lu mu jënd waaye fekk nag boutique bi daal di tëj ci la ko nag benn tablier daa ko wax ne ko mu ñëw toog xaar tuuti léegi boutique bi daal di ubbi boobee jamono nag la leen kankurang yi fekk foofu daal di koy dóor ba daal di koy gaañ loolu nag sax moom moo waral moom enseignant bi gannaaw boobu ña nga xamante ni ñoom ñooy collectif des enseignants de l'arrondissement de Bona daal di exiger
exiger li nga xamante ni moom moo di solution ci problème bi nga xamante ni saa su nekk rek dañ koy daal di nemmeeku foofee ca diwaanu Bona. waaye itam sax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kuréelu jàngalekat yooyu daal di décréter 48 heures de grève bi nga xamante ni liñ ko nar a toppal moo di ab assemblée générale vendredi bi ñu nar a dem. ñu wax ci liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni douane def na ko. douane nag daal di teg loxo lu toll ci $3 milliards ak ñaar téeméeri millions yu teg juróom ci suñu ay koppar ci franc CFA ci billets noirs yu nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di teg loxo. lépp nag mi ngi dooree ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa douane ca foofee di sud du pays ñuy def ab opération diggante lundi 6 jëm mardi 7 vers 22h lañu jàpp daal benn nit ku nga xamante ni moom da doon mbubboo rek nekk un agent de défense et de sécurité. moom sax daanaka biñ ko jàppee fekk nañ ci moom ay coupure de 500 200 ak 100 € bu billet noir d'une compte valeur de $2,292 millions de francs CFA. moom sax daanaka am na itam ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ak ñoom ñoo doon lëkkaloo mbir mi. loole sax moo waral douane ànd koog brigade bu Sénoba ñoom ñoo daal di réaliser mbir boobee. moom mi nga xamante ni nag daan nañ ko teg loxo am na itam ñeneen ñi nga xamante ni ñoom la doon lëkkaloo ngir def ñaawteef boobee. jamono bii nag wàllum faux billet fës loolu ci biir réewum Sénégal rawatina ci suñu sud pays bi maanaam zone Ziguinchor boobee jëm Casamance. mu nekk nag mbir mu nga xamante ni taxul benn yoon ñii di waa douane ñu ngi wéy ni di def li nga xamante ni moom moo di liggéey bu mucc ayib ngir daal teg loxo bépp samba boy bu nga xamante ni da nga taxaw ngir yàq suñu ak suñu yelleef rawatina soppi suñu xaalis. ñu dem foofee ci tribunal bu Mbour daal di àddu ci ki nga xamante ni mu ngi wokki turu Cheikh Niang. moom nag daal nañ koy àtte foofee ci tribunal bu grande instance bu Mbour. liñ ko doon toppee moo di collecte illicite de données personnelles et de coups et blessures volontaires. moom nag sax daanaka coups et blessures volontaires yooyu sax moom moo andi ki nga xamante ni la ko dóor daal di am incapacité temporaire de travail bu 3 fan. moom nag mi nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen boobee li mu yóbbee kii di xale bu góor boobee foofee te tribunal moo di tëdd ak moom di ko filmer ndax moom nag xale bu góor boobee di wokki turu Cheikh Niang saa su nekk dafa doon sëkk ak moom waaye nag dafa ko doon filmer saa su nekk nag. gannaaw yooyu sax la ko daal di menacé ne ko kat boo ñëwul lii nga xamante ni moom moo di vidéo yi rek dama koy daal di tas. wara nag femme bi itam daal di fi pour waxtaan ak moom ne ko nag pour na ko dindi gannaaw boobee sax la ay dóor daal di mujjee ci seen diggante. wara nag à la fin moom itam mi nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen boobee daal di koy yóbbu foofee ca kanamu àttekat ba. moom mii di Cheikh Niang nag ñu war ko maanaam fixé ci sooram talaata bii di ñëw gannaaw sax bi nga xamante ni kii di avocat am daal di nay plaider pour ñu daal di koy bàyyi ndax moom jàpp nañ sax kii di clientam envoyé wul kenn lii di image yooyee donte nag cas bu garaaw la. ñu daal di wax itam ci sàcc bi nga xamante ni moom moo am foofee ca diwaanu Labgar nekk nag localité bu nga xamante ni mu ngi nekk foofee ca département bu Linguère daal di waxati lu toll ci 20 xar yu nga xamante ni ab sàmmkat moom moo ko moom. loolee nag benn waaye moom moo ko daal di sàcc. loolee nag la daal di ñëw rek daal di jël buub ko dugal ko ci benn espace bu nga xamante ni mu ngi toll ci 500 hectares. loolee moom mi nga xamante nag moom moo di sàmmkat boobee ñuy toppee wàllum sàcc boobee saa su nekk rek bu sàccoon ay xar foofee la ko daal yóbbu. moom mi sax mi nga xamante ni tam moo daan sàcc mbir mi di yóbbu da daan fay benn borom saret daal fay ko lu toll ci ñeenti téeméer ngir mu daal di ko yóbbul li nga xamante ni moom moo di jur yooyu ñu daal di sàcc. moom mi nag toll ci fanweeri at ak juróom benn daanaka sax bi mu jëlee xar ya pare dafa daal di disparaître complètement waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gendarmerie ñoom ñoo ko daal di jàpp teg ko loxo. jamono bii nag moom itam mu ngi ci ay loxo yoon ngir ñuy xaar fan la wànnati di mu jaar ak i gëtam. gannaaw bu mu démissionné ci boppu mairie bu Ziguinchor moom mii di le premier ministre Ousmane Sonko jamono bii nag ñu bëree bëri daanaka ci ay naataangoom ñu ngi xëccoo poste mairie bi foofee ca diwaanu Ziguinchor bu ñu jàppee maanaam ci li nga xamante ne loolu la suñu naataango yi wax nañ ko nee nañ jamono bi daal ñeenti nit ñi mën nañ cee lem ka nga xamante ni moo di premier adjoint maanaam moo di première adjointe au maire di Aïda Bodian ak itam ki nga xamante ni moom moo di 3e adjoint au maire di Djibril Sonko ak itam ka nga xamante ni moom moo di 4e adjoint au maire di Assane Diédhiou ñoom ñëpp nag nekk ay conseiller municipal bu foofee bu mairie bu Ziguinchor. ñoom nag daanaka jamono bi ñoom ñooy xëccoo place boobee ngir mën a wuutu ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko nekkoon fi maire de Ziguinchor daal di nag tekki ndombal tànkam gannaaw bi ñu ko tabbee élimaanu jëwriñ ñi gannaaw bu ñu falee président Bassirou Diomaye Faye
ci bopp réew mi moom mi sax ni ko noonu itam naataangoom yu bëree bëri yu nga xamante ni amoon nañu ay ndombul tànk ñoom ñëpp daanaka dañoo daal di bàyyi ndombul tànk yooyu fas yéene nag doxal li ñu leen jox moom moo di poste ministre mbaa directeur yi nga xamante ni daal fal nañ leen ko ngir ñu changer système réew mi. ñu dem itam ba tey rek foofee ca commissariat central bu Kolda daal di wax nag ci gang bi nga xamante ni ñoom xaw nañoo rey askan ba fa yeewoo ndax ñoom nag sax daanaka xaaju guddi lañ daan toog def seen réunion waaye itam dugg ci biir Kolda daal di rajaxe yenn kër yi ngir di fay def ay ñaawteef di fa sàcc lu mel ni ay jur ay moto waaye itam sax ay téléviseur ak yi ci aju ñoom sax daanaka commissaire yi Lat Dior Sall ay nitam daal ñoom ñoo daal di jàpp ñooñee ne nga xamante ni sax kenn nit ñoom ab guinéen la waaye itam am na ci itam ñeneen ñu nga xamante ni bu dëkkuñu ci biir réew mi ñoom nag liñ fekk ñoom daal bëri na muy ay moto Jakarta ay téléviseur téléphone portable ak xaalis ak itam yeneen mbir yu nga xamante ni daal ñoom ñee dañ ko daal di nangu ci ay nit yu nga xamante ni dañ leen a jaay doole ngir fokkati ko lool ci ñoom ci seen i loxo waaye tam nag jamono bii ni ñoom juróom-ñaar nit yi nga xamante ni teg nañ leen loxo ñu ngi foofee ca tribunal bu grande instance nga xamante ni foofu lañ leen déféré woon di leen toppee li nga xamante ni rek moom moo di association de malfaiteurs vol multiple en réunion commis waaye itam nag di leen toppee li nga xamante ne maanaam moom moo di utilisation li nga xamante ni moom moo di port d'arme ak complicité et recel mu nekk nag itam mbir mi nga xamante ni am na foofee ci diwaanu Kolda lu ci mënti am daal jamono bii nii ñoom ñi daan nañ leen teg loxo ñu dem itam rek ba tey ci diwaanu Saloum daal di addu ci décision bi nga xamante ni itam ilimaanu jëwri ñi waxoon na ko nag muy maanaam jël li nga xamante ni moom moo di jiw gi daal di koy jox ay militaire ngir ñu séddale ko loole nag nekk nag ay mbir mu nga xamante ni daanaka ñu bëri ci baykat yi daan nañ ci àddu wax ci loolu li nga xamante ni moom moo di seen xalaat ndax ñoom nag jàpp nañu yenn saay am na ay nit yu nga xamante ni dañuy ñëw daal di mbubboo ni ko ñoom ñi ay baykat lañ yenn saay sax dañuy daal di neexal ñii séddale ngir ñu mën cee cof lu ci mënti am daal jamono bi mbir mi mën na nekkat cocc ndax nag képp koo xamante ni daal ak baykat nga jàppal ni séddale bi nga xamante ni nar nañ ko séddale mën nga cee gis sa bopp loole sax itam la yeneen naataangu baykat yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi daal di rafetlu bu baax a baax a baax askanu Cees kaay ba tey jii rek seen xel ëllëg ci wàllum séddale bi nga xamante ni nan lañ ko séddale lii di terrain yi yéen ci ay góorgóorlu nag ba tey di wéy di def seen ay demande di ko yónnee ci mairie de la ville de Thiès waaye itam di ko yónnee foofee ci service bu impôt et domaine ndax ñoom nag jàpp nañ daal comme que mbuurkat dañ ko daal di tudd rek ñoom itam jàpp nañu hectares yu nekk foofu yëpp nag buñ ko nangoo ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yoroon loolee mën na doxal li nga xamante ni rek moom moo di seen bëgg-bëgg maanaam ku ci nekk ci ñoom daal am pàkk ba nga xamante ni dëkk nga ko ndax bëri waa na ci ñoom ñu nga xamante ni daanaka ci luwaas la ñu dëkk ñeneen ñi di taabataa ba tey di xaarandi di dundee yaakaar ngir am pàkk ba nga xamante ni mën nañ faa dëkk gannaaw bi mu démissionné moom mi nga xamante ni moom moo di Birame Souleye Diop nekkoon maire bu zone nord foofee itam daanaka jamono bii conseil yu bëri ñu ngi leen dégg ci ay xëccoo maanaam xool ana kan moo nar a wutu kii di Birame Souleye Diop ci bopp mairie bu zone nord gannaaw ba mu démissionné mbokk yi lii moo ngi leen fës tey ci xibaar yi di leen jox di dégg suba ak jàmm ak yeneen xibaar jërëjëf ci ànd bi